boo ko defee yàlla na la suñu borom defali tawfeex duggal ci commentaire nga julli ko sallallahu ala muhammad na nga bës plus bi partager vidéo bi réew mi yëpp jot ci xaalis laa bëgg ngeen bari ko aajo yi laa bëgg mu faju dama bëgg ngeen jóge ci jafe-jafe yi ñëpp yàlla mën na ko yàlla def ci barkeb salaatu gii ma leen jox. xam ngeen ko bu baax allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami bari waan na ñoo xam ne dañ naan bil karami wal juudi baax na de waaye kot ba dëgg bil juudi wal karami la na ngeen ci bàyyi xel ma jox la ci loo xam ni mosoo koo dégg fenn ma jox la ci loo xam ni bis boo ko laalee suñu borom ubbi la mboolem xeetu buntu wërsëg ma jox la ci loo xam ni nit ñi dañ lay songu ak seeni alal ak lépp lu mu mënti yor di la ko jox ngir lan allahumma salli ala al mawsuuf bil juudi wal karami allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami boo ko xadatee lu mu la jox 872 boo ko defee ñaari yoon mu jox la 1744 1744 boobu moo jàpp wallahu yaxsimuka min annaas lu doy waar te yéeme te bari njariñ te efficace kenn gën koo doy waar ma jox la ci loo xam ne da nga koy liggéey rek lu tuuti la waaye lu mu mënut amut barke alxuraan bala ma caa yegg si nag duggal ci commentaire yi sallallahu ala muhammad boo ko defee yàlla na la suñu borom defali tawfeex duggal ci commentaire yi nga julli ko sallallahu ala muhammad na nga bës plus bi partager vidéo bi réew mi yëpp jot ci xaalis laa bëgg ngeen bari ko aajo yi laa bëgg mu faju dama bëgg ngeen jóge ci jafe-jafe yi ñëpp yàlla mën na ko yàlla def ci barkeb salaatu gii ma leen jox bu leen ko yàq bu leen wax bil karami wal juudi dee leen wax bil juudi wal karami képp koo xam ne def na ko suñu borom dana ko ubbi dana ko defal tawfeex wax naa la ne la allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karami 872 la boo ko pilisee def ko 2 mu jox la 1740 1740 yooyu moo jàpp wallahu yaxsimuka minan naas boo ko adatee moom it moo jox la 1740 même allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim boo ko adatee 1740 la la jox 1744 lu doy waar a ngoog lu yéeme ngoog li nga ci sikar mooy allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami da ko liggéey 174 boo neppee doo ci teg allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim 174 encore moom it waaye képp koo xam ne saxaw nga ñaari salaatu yi ma la jox aajo bu mu munti am ak lu aajo bu rëy ca saasa baax booy daaneel suñu borom di faj aajo bi nit ñi dañ lay bëgg ba ñàkk ci yow sago jigéen ñi dinañ dox côté bu ne wuy si la ngir rasulullah alalit dinañ la ko jox ba mu doy ngir rasulullah buntu boo fëgg mu ubbeeku ak lu mu buntu ba rëy barke xaadimul Mustafa foo laal mu ubbeeku allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami 174 nga koy si kar boo noppee dañ cay teg allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad wa sallim 174 képp koo xam ne def nga ko boo noppee ñaanal sa soxla baa nga jël kii ba ut kaas tifle ca kaas ba naan yàlla xam na ne ku ko saxoo suñu borom defal la tawfeex ku ko saxoo suñu borom ubbi la partagé leen vidéo bi te jugg ci commentaire yi julli ci sallallahu ala muhammad képp koo xam def na ko yàlla suñu borom defal la tawfeex salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh